أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ni mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi muy seen boo xam ne da leen di faral di leen indil ay njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne bu ko teewloo bu baax mën na kaa defal boppam te bu ko defalee te bu teewloo vidéo bi te defa ko ni ñu ko waxe incha allahu rabbi dina gis njariñ li bu baax a baax tey nag li nga xam ne moom lañ leen indil mooy benn secret boo xam ne képp koo xam ne saxal nga di ko def lii di tële doo ko musa def incha allahu rabbi. muy secret boo xam ne yomb na lool te képp koo xam ne fexe nga ba saxal ko di ko def xawma lan waaye ngóore ngay faatuwaale maanaam sa kattan man nga kaa yor ba faatuwaale ko doonte da nga am téeméeri at kattan nga amoon ngay am incha allahu rabbi. muy secret boo xam ne secret kilifa la te ci kilifa gu mag a mag la jóge yéene ju rafet moo taxoon mu jox ñu ko yéene ju rafet moo tax ñu koy partage ak yéen di leen wax ne daal képp koo xam ne danga tiit ci sa wàllu kattan wala nga gis ne yow da ngay néew kattan wala yu ni mel na nga jéem a fexe ba saxal secret bi incha allahu rabbi. boo ko saxalee néew kattan gi bu fekkoon ne da nga kaa def dina deñ bu fekkoon ne da ngaa nekk koo xam ne da ngay ragal ne sa kattan bi nga wàññi ko nàkk suñu borom dina la dénk kattan bu baax a baax ñu secret bu am solo ñu fas yéene leen kaa indil tey leeral leen ko ngir kenn ci yéen ku ne man kaa jariñoo bu baax a baax xanaa ginnaaw loolu dañoo fas yéene defaat benn fàttale bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bii nga abonné tey partage vidéo yi say xarit say mbokk ngir ni nga ci jariñoo ñoom it ñu man cee jariñoo noonu ndax seen bii de ay njariñ kese mooy li ko tax a jóg. di wax tamit mboolem mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu listixaar à distance dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo jokkoo ak ñun ci numéro bi rek incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah. képp koo xam ne da nga bëgg a ñaan lu tamit dañuy yëngu ci wàllu ñaan lum man di doon mu jëm ci wàllu ñaan te aju ci wàllu lasraar incha allahu rabbi bu dee loolu nga yittewoo boo si jokkoo ak ñun rek dees na la ci jàppale bu baax a baax incha allah. garab yi nga xam ne dañu koy defar muy garab yi kàttan yi di garab yi mus xam yi nga xam ne ñu bare bari léegi xam nañ ko bu baax a baax képp koo xam ne yittewoo nga ko foo man di nekk ci àdduna bi boo jokkoo ak ñun ci même numéro bi muy 77 684 28 28 dees na fexe ba nga jot si incha allahu rabbi. jaaro yi nga xam ne dañu koy defar moo xam muy jaaro bayre yi wala jaaro ubbiku yi wala jaaro muslaay bu mu ci man di doon boo ko yittewoo rek incha allahu rabbi boo si jokkoo ak ñun des na la ci jàppale bu baax a baax incha allah. di wax ne mboolem secret ak vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko li may wax toujours am na secret yoo xam ne yu ñuy joxe la ngir kenn ci yéen ku ne mën kaa def am na yoo xam ne yu ñuy yëgal nit ñi la ne am na fi waaye joxewuñ ko xëy na ku ko yittewoo dëgg boo jokkoo ak ñun dinañ la wax sart yi tax ñu mën la kaa jox. am na ci lenn secret yoo xam ne nag du yu ñuy joxe suñuy mbiri bopp la dinañ ko présenté nit ñi xam ne mi ngi fi waaye joxuñu ko kenn suñuy mbiri bopp la
loolu dafay jaadu nit ñi xam ko. Du caagi ne secret bu ñu dugal ci YouTube bi rek dañu koy joxe ngir nit ñëpp mën kaa jëriñoo déedéet. YouTube mbedd la, lépp loo xam ne joxe nañu ko fi bu fekkee ne lu ñuy jox pour mbooloo mépp la dinañ ko leeral ba mu leer naññ. bu fekkee ne loo xam ne du pour mbooloo mépp dinañ wax ne lii du pour mbooloo mépp. loolu damay bëgg tamit ndax ñu baree bari dañuy woote di laaj ay secret mbir yi noonu la demee. waaw kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi. waa secret bi benn baat bu am solo la muy karatay ni waxtu woo jullee ba pare, waxtu woo xam ne julli nga julli ko farata ba pare, da ngay jël sa baaraamu loxo ndeyjoor nga bind ko ci sa loxo càmmoñ karatay ni ci digg tenq bi nga bind ci karatay ni. boo neppee nga jël sa loxo ndeyjoor wax waxaaloor ka boo fiiha bisimilah mujj rek ngay yem nga tifli ko ci sa loxo ndeyjoor raay ko ci sa oom. daal di waxaat wamtaasul yawma ayyuhal mujj googu ci ngay yem tifli ko ci sa loxo càmmoñ raay ko ci sa oomu càmmoñ. yaakaar naa leer na. karatay ni ngay bind ci sa loxo càmmoñ raay ko ci sa ndigg mooy ci ginnaaw ci ndigg li noonu foofu nga koy raay wax waxaaloolu kabu fiiha bisimilah mujj tifli ko ci sa loxo ndeyjoor raay ko ci sa oom. waxaat wamtaasul yawma ayyuhal mujj tifli ko ci sa loxo càmmoñ raay ko ci sa oom. mbokk yi lii secret la boo xam ne képp koo xam ne dangay ragal wàllu néew kattan boo koy def incha allah rabbi boo amoon téeméeri at suñ borom dina la bàyyee ak sa kattan. secret bu yéeme ci kilifa la jóge de te mboolem secret yi nga xam ne dañ koy partager nit ñi yëpp yu nuy def la ñoom. xam naa kon tey secret bii nañ leen indiloon di leen fàttaliwaat rek bu fekkee ne abonné bu leen ngeen di continuer di abonné tey partage vidéo yi seen yeneen mbokk seen yeneen xarit ñu mën si jariñoo comme ni ngeen si jariñoo. koo xam ne tamit secret bi dafa desee leer ci yow numéro bi am na whatsapp boo ñu ci contacter rek lépp luñ la si mën a gën a leeral nañ la ko leeral incha allah. koo xamante ni am nga ci ay laaj yoo xamante ni ndax numéro whatsapp bi du toujours la disponible mën ko jël ci commentaire. asalaamaaleykum wa rahmatullah.